taw bi dafay sotti. janvier la te nawet bi soppi na àll bi. fii dafa naajoon waaye taw bi indil na ko dend gu bare. léegi da nga fiy gis junniy nag ay baraal ak kewal yuy jàll ci àll bi. jamono ji ñam dafa bare te gaynde gu jigéen gii di dund moom kenn bëgg na ci wut lu mu dundee bu baax. am na ñetti ayu bis dafa bàyyi woon ay moroomam jublu bet ganaar ngir wut kàmbu gu nebbatu ci biir ñax mi ngir am doom. ba keroog ay doomam di màgg ba mën a fekki mbooloo mi seen dund ci moom rekk la aju. bokkoon na ci mbooloo mu am doole. waaye léegi mu nekk moom kenn dafa war a rëbb te loolu bu yomb. yaakaar ji mu am ngir jàpp dara dafa wàññeeku bu baax kon dafa war a gën a góorgóorlu te ngir mu mën a jox ay doomam meew mi ñu soxla ndey ju ndaw ji dafa war a lekk. kon dafay war a bàyyi ay doomam ñu toog ñoom kase fekk ay noonu àll a ngi leen di wër faaw mu lekk bu bëggee ñu dund. yàlla baax na jamono ji neex na ci lool. waaye am na ay lor yu ci nekk te dafa war a tëgg ay pexe yu baax. bu rëbbee lu rëy dina am lu bare lu mu lekk te loolu dina tax mu mën a toog lu yàgg ak ay doomam. bu ko yàlla dimbali mu jàpp njaboot gi dinañ am jàmm ay bis. waaye bu ñàkkee doole ji mu yàq noonu fekk soxla woon naa ko ngir aar ay doomam. lépp nu mu def ay sist la te yaakaar naa ne dina ci génn. baraal bi ñaari yoon gaynde la toll ci 10 waaye gaynde ki dafa am doole dafa am kattan te dafa gaaw. moom moo gën a dëgër yaram ki muy rëbb. moom moo gën a mën a sool. mën na daw ba ci 56 kilomètres ci waxtu. waaye ki muy bëgg a jàpp dafa mën a daw lu yàgg. mën na ko raw bu ñu dawee lu yàgg. bu ko feggee ak tànkam mën na damm ay yaramam walla sax rey ko. su boobaa ay doomam duñu am kenn ku leen aar.